xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. démb lu procureur de la république jëlee ndogal daal di ibbiwaat coowal ArcelorMittal bi daal di ciy convoqué Aly Ngouille Ndiaye namu cee convoqué Birima Mangara waaye tamit namu cee convoqué kii di Amadou Ba di ancien premier ministre ci réewu Sénégal ibbi na scandale bi nga xam ne moom moo njëkk a am ci régime président Macky Sall te loolee di firnde que ne président Macky Sall ginnaaw bañ ko tabe woon ci bopp réew mi tak en 2012 ci la tàmbale woon di créer akub groupe mafieux ngir daal di amal banditisme d'état ci réewu Sénégal. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne en 2011 ginnaaw ba président Abdoulaye Wade di daan nekk ci bopp réew mi dafa signé woon akub contrat moom ak entreprise bi ñu dippee ArcelorMittal. contrat boobee da doon jëm ci exploitation fer bi ci Falémé te ci clause du contrat bi état bu Sénégal ak entreprise bii di ArcelorMittal dañoo d'accordoon que ne kookee di ArcelorMittal bu tàmbalee di exploiter fer bi ci Falémé ci réewu Sénégal day daal di créer lu tolloog 20 000 emplois ci réewu Sénégal. waaye nag entreprise bii di ArcelorMittal ginnaaw ba mu tàmbalee di exploiter fer bu Falémé daa xamaloon état bu Sénégal que ne 20 000 emplois yooyee mënu koo daal di créer ndax lu mu xayma woon ci tolluwaayu fer ci biir gisement feru Falémé yooyee ak lu am dafa daal di wuute lool mais fer bu mu fa daal di fekk dafa tuuti ba jéggi dayoo te ne li ni mel moom moo sabab du mën a daal di jël lu tolloog 20 000 employés comme ni mu ko diglante woon nag réewu Sénégal ci seen contrat bi. ginnaaw nag ba waa ArcelorMittal waxee li ni mel gouvernement bu président Abdoulaye Wade le 28 avril 2011 dañoo porté woon plainte ArcelorMittal daal di koy yóbbu ci chambre de commerce internationale ngir kookee daal di leen di arbitrer. waaye nag régime président Abdoulaye Wade ginnaaw bañ porté plainte entreprise boobee di ArcelorMittal ci chambre de commerce internationale yàlla dafa daal di dogal en 2012 ñu daal di wàcc ci bopp réew mi Macky Sall daal di leen di donn président Macky Sall nag ginnaaw ba mu agsee ci bopp réew mi sëgëm état ak continuité la mu daal di donn ci coowal ArcelorMittal boobee ak état bu Sénégal. si li ni mel nag régime président Macky Sall ginnaaw bañ tabee madame Gassama agent judiciaire de l'état dañ ko boole woon ak ñaari avocat yi nga xam ne France lañ leen recruter woon ngir ñu daal di défendre réewu Sénégal jëmale ko ci coow loolee nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante moom ak entreprise boobee ñu dippee ArcelorMittal. li ni mel nag moom moo sabab ñetti at ginnaaw bu waa régime Abdoulaye Wade entamé procédure judiciaire ñoom ak entreprise boobee di ArcelorMittal chambre de commerce internationale daal di joxe akub ndogal daal di koy jëmale ci coow loolee nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante état bu Sénégal ak ArcelorMittal. si li ni mel nag chambre de commerce internationale moo ngi daal di joxe ndogal loolee le 3 septembre 2013 daal di digal waa ArcelorMittal ngir ñu daal di jébbal réewu Sénégal si lu tollook 330 milliards de francs CFA ba noppi continuer di amal activité d'exploitation de fer bi nga xam ne moom la ñuy amal ca Falémé ci réewu Sénégal. waaye nag ginnaaw ba waa chambre de commerce international jëlee ndogal loolee nga xam ne dafa baax lool ci réewu Sénégal si la waa ArcelorMittal dem daal di gis président Macky Sall ci suuf daal di am ak moom ay négociation ba li ni mel daal di sabab waa régime président Macky Sall ñu dem daal di jëlaat beneen avocat français bu uyoo ci turu François Maylo kookee daal di dem ci chambre de commerce international daal di leen di xamal que ne léegi état bu Sénégal day daal di sàkku ci ñoom ñu neenal topp yi nga xam ne moom lañ doon toppee entreprise bi ñu dippee ArcelorMittal ba noppi daal di leen di xamal que ne léegi état bu Sénégal ak entreprise bi ñu dippee ArcelorMittal am nañ ay déggoo si yi nga xam ne léegi réewu Sénégal 72 milliards kese lay daal di jot ci 330 milliards yu mu waroon a jot ci mbir moomee. ginnaaw nag ba waa chambre de commerce international amale ay vérification jëmale ko si ndax kookee di François Maylo état bu Sénégal moom moo ko daal di yónni réellement bañ daal di ci am ay confirmation
ndogal bu état bu Sénégal jëloon dalee naa jaaxaloon lool ba loolee moom moo sababoon ñu laajte woon ñaari avocat français yi nga xam ne moom la état bu Sénégal njëkkoon a jël ngir ñu daal di leen di défendre. si la leen ñaari avocat français yooyu daal di xamal que ne ñoom yëguñ woon que ne écarté nañ leen waaye tamit daal di leen di yëgal que ne accord bi nga xam ne moom moo daal di jaar ci diggante entreprise bii di ArcelorMittal ak état bu Sénégal daa am lu ci luus te ñoom xalaatuñoo daal di signé accord yooyee nga xam ne baaxul tey baaxul ci suba ci réewu Sénégal bi ñu daan défendre. waaye tamit kii di madame Gassama nekkoon agent judiciaire de l'État moom i tamit dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne du daal di signé accord yooyee nga xam ne baaxul tey baaxul suba ci réewu Sénégal. ginnaaw nag ba madame Gassama jëlee ndogal loolee moom ak yeneen ñaari avocat français yi si la président Macky Sall jëlee ndogal daal di wàcce kookee di monsieur Gassama ba noppi daal di xamal yeneen ñaari avocat français yi que ne état bu Sénégal daal di nay taxalikook ñoom ba noppi daal di leen di fay seen xaalis. waaye tamit ginnaaw loolee la kii di président Macky Sall jëlee Aly Ngouille Ndiaye mu dem daal di signé accord yooyee nga xam ne moom moo jaaroon ci diggante entreprise bii di ArcelorMittal ak état bu Sénégal te accord yooyee baaxul woon tey baaxul woon suba ci réewu Sénégal. waaye tamit ginnaaw ba kookee di Aly Ngouille Ndiaye signé accord yooyee nga xam ne baaxul ci réewu Sénégal le 30 mai 2014 la kii di Birima Mangara di ministre délégué du budget daal di saisir waa chambre de commerce internationale ngir ñooñee daal di finaliser document bi. bu ko defee entreprise bi di ArcelorMittal daal di jox réewu Sénégal xaalis bi nga xam ne moom la ko waroon a daal di jox. ginnaaw nag ba waa chambre de commerce international amalee li ni mel ba noppi si la état bu Sénégal moom ak entreprise bii di ArcelorMittal amalee mbir mu luus ginnaaw ba ñu jël xaalis boobee war koo dugal ci keesu réewu Sénégal te mu daal di soll ci 75 milliards de francs CFA. waa ArcelorMittal au lieu que ñu daal di jël xaalis boobee daal di koy déposé ci trésor public bu réewu Sénégal dañ koo daal di jël daal di koy déposé ci compte bancaire François Melo di avocat bi nga xam ne moom moo remplacé ñaari avocat français yi nga xam ne moom la réewu Sénégal njëkkoon a jël ngir ñu daal di leen di défendre ci coow loolee. te li ni mel ba muy am état bu Sénégal maanaam régime président Macky Sall ñoom ñoo nangu woon li ni mel daal di am. si li ni mel nag autorité yu bees yi sëgam daal di nañuy xam que ne ci coow loolee daal di jaaroon ci diggante entreprise bi ñu dippee ArcelorMittal ak état bu Sénégal taxawaayu waa régime président Macky Sall daal di nay sabab réewu Sénégal daal di siy ñàkk lu tolloog 250 milliards de francs CFA. waaye tamit 75 milliards de francs CFA yi nga xam ne état bu Sénégal daal dina ko ci encaissé leerul autorité yu bees yi ndax dugal nañ ko ci trésor public waaw wala déet. loolee moom moo sabab procureur de la république daal di jël ay responsabilités ma daal di convoqué kii di Aly Ngouille Ndiaye ngir kookee daal di ñëw daal di layoo ci yoon ñu daal di xool degré de responsabilité am. waaye tamit daal di nañ ciy convoqué Birima Mangara mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ministre délégué du budget bi nga xam ne moom moo saisiroon waa chambre de commerce internationale ngir ñooñee daal di confirmer transaction bi. waaye tamit daal di nañ ciy convoqué ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba mi nga xam ne moom moo fi nekkoon ministre des finances et des budgets ci waxtu boobee. waaye nag ci mbir moomee ki nga xam ne moom lañ ci waroon a daal di convoqué réellement du kenn ku dul président Macky Sall mi nga xam ne moom moo négocié moom ak waa ArcelorMittal ba noppi daal di yónni ay ministre ngir ñooñee daal di fexe ba waa chambre de commerce international daal di baale lu tolloog 255 milliards yoo xam ne réewu Sénégal mënoon na ko daal di gagné ci conflit judiciaire boobee. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo